xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di 221 HD kii di Ahmed Ndiaye di ki nga xam ne moom moo duggoon ko ñoom yaay Ousmane Sonko ca aslem nema daal di leen di menacer ak akub arme ba noppi daal di leen di saaga. am nañ ay xibaar yu yees yu jëm ci moom yu bàyyeekoo ci Serif Ndiaye di magam. kii di Serif Ndiaye ne Ahmed Ndiaye akub doomu baayam la waaye ne nag seen xamante demeewut noonu ndax ne moom dafa teel a génn immigré ji dem France te ne kii di Ahmed Ndiaye Sénégal la daal di yaroo. nee nag rakam bii di Ahmed Ndiaye ba muy nekk xale ku intelligent la woon ku mënoon jàng la te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne mujj naa nekk akub ingénieur bi nga xam ne daal dinay percé bañ daal di koy jël ci Ecotra mu fay liggéeyee di société bi nga xam ne Abdoulaye Sylla moom moo ko moom ci réew mii di Sénégal. waaye nee nag kookee di Ahmed Ndiaye amoon na akub jikko ak habitude bi nga xam ne amul benn membre famille bi bu ko amoon ndax ne kookee di Ahmed Ndiaye lu ëpp si guddeem yi ci baar yi la koy paase maanaam akub drogué la te day naan sàngara. waaye nag ne moom lu mu fokk ne moom moo sabab Ahmed Ndiaye daal di am comportement boobee moo ngi bàyyeekoo si lum teel a ñàkk papaam ginnaaw ba muy nekk xale. si li ni mel nag kookee di Serif Ndiaye développé wu ci waaye ci xibaar yuñ jot a taataan dañoo wax que ne kookee di Ahmed Ndiaye ba muy nekk xale papaam ci kanamam lañ ko reyee woon. kii di Serif Ndiaye daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab dëggantaan rakam bii di Ahmed Ndiaye dem ba ñoom yaay Ousmane Sonko di leen doon menacer ak arme ba noppi di leen doon saaga ne loolee moom xamu ko ndax ne kookee di rakam di Ahmed Ndiaye lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne dafa ànd ak sagoom li ni mel du ko mës a amal. nee nag ñoom famille Ndiayeen yi ñëpp a leen xam ci di safoo ak topp président Ousmane Sonko ak soutenir sax projet bi ba muy métti lool. nee moom bépp instance su Pastef ba nekk ca Paris xam nañ ko fa. ne li ni mel nag moom moo sabab famille Ndiayeen yi ñoo ngi jéggalu bu baax président Ousmane Sonko te tamit ñoo ngi sàkku daal di toog ak moom ba jéggalu ko ci incident bi nga xam ne seen frère bii di Ahmed Ndiaye daal dina koy amal daal di menacer propre maire Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.